waxu vidéo lay wax. vidéo boobu noonu bu génnoon bawol yëpp ba ko. déet waay. si. lu tax bawol di ko ba te mu koy laaj. dama ko jàpp def ko ci bañ a dugub xam nga bañ a dugub lu dama ko ci jàpp def ko lu nooy. Tapha Tine vidéo bi muy laaj lu nooy. je t'assure la vidéo bi yàlla na génn am na benn boy buy ànd ak Aba no stress. boy bi mu ngi liggéeyee Eric Favre. boobu moom moo doon filmer ak téléphone am. ki doon filmer caméra am moom xaw ma ba xam jël nañu xaw ma jëluñu ko mais bu ko jëlee tamit na ko génnee mais man ànduma fa benn boy. boy boobu noonu yoroon téléphone bi di filmer xam lu ma ko wax dama ko ne dindil vidéo bi man maa ko ne dindil xam nga dafa ma ne ko dindil vidéo bi parce que dama doon bañ ñu ne aussi tamit moom da koy jàppale man damay jàppale Tapha Tine. boobu lu xewoon ba nga ne dañ boobu moom non da nga may déglu moom mu ngi préparé Eumeu Sène yaa may dégg te Modou Lo tamit mu ngi préparé Ama Baldé léegi Modou Lo moo war a njëkk bëre après moom mu bëre su fekkee jumoo ñu recardé ma tu as compris su ma xamoon lii la bu dee ma doon tey du ma ko wax mu dindi ko. bu dee mu doon tey du ma ko wax mu dindi ko. kon rëccu nga li tax booy bi. ma ne ko dindil vidéo bi waaw. loolu moom nag looloo tax mu réclamé. waaw loolu moo tax mu nee na da laa mbugal yu metti. man kooku dina ma mën mbugal kooku di ngaaka la fan la may mbugalee. déet waay. une deux trois xeex xëcc nga indi fii coow gauche ak droite génn kii mooma lii kii mooma laa luy loolu lii de sport ak pendant li nga duré ci carrière yëpp da nga war a am moyen bu self xam nga moyen bu nikal nga war a am sportif. waxu vidéo lay wax vidéo boobu noonu bu génnoon bawol yëpp ba ko. déet waay. si. lu tax bawol di ko ba te mu koy laaj. dama ko jàpp def ko ci bañ a dugub xam nga bañ a dugub lu dama ko ci jàpp def ko lu nooy. Tapha Tine vidéo bi muy laaj lu nooy. je t'assure la vidéo bi yàlla na génn am na benn boy buy ànd ak Aba no stress. boy bi mu ngi liggéeyee Eric Favre. boobu moom moo doon filmer ak téléphone am. ki doon filmer caméra am moom xaw ma ba xam jël nañu xaw ma jëluñu ko mais bu ko jëlee tamit na ko génnee mais man ànduma fa benn boy. boy boobu noonu yoroon téléphone bi di filmer xam lu ma ko wax dama ko ne dindil vidéo bi man maa ko ne dindil xam nga dafa ma ne ko dindil vidéo bi parce que dama doon bañ ñu ne aussi tamit moom da koy jàppale man damay jàppale Tapha Tine. boobu lu xewoon ba nga ne dañ boobu moom non da nga may déglu moom mu ngi préparé Eumeu Sène yaa may dégg te Modou Lo tamit mu ngi préparé Ama Baldé léegi Modou Lo moo war a njëkk bëre après moom mu bëre su fekkee jumoo ñu recardé ma tu as compris su ma xamoon lii la bu dee ma doon tey du ma ko wax mu dindi ko. bu dee mu doon tey du ma ko wax mu dindi ko. kon rëccu nga li tax booy bi. ma ne ko dindil vidéo bi waaw. loolu moom nag looloo tax mu réclamé. waaw loolu moo tax nee na da laa mbugal yu metti. man kooku dina ma mën mbugal kooku di ngaaka la fan la may mbugalee. déet waay. une deux trois xeex xëcc nga indi fii coow gauche ak droite génn kii mooma lii kii mooma laa luy loolu lii de sport ak pendant li nga duré ci carrière yëpp da nga war a am moyen bu self xam nga moyen bu nikal nga war a am sportif.